رب الواجبين في علمنا الحمد لله الحمد لله رب الواجبين في علمنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الوالدين في علمنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الوالدين في علمنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواجبين. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamin wasalaatu wasalaam ala rasulillah mbokk yi jullit ñi del si waxtaan ak yéen ci seen jotaay waxtaan wi ñu dippee quelques minutes pour comprendre maanaam ay simili yu liimu yu nu xam mu néew ngir ñun ñëpp ñu am lu nu xam jëmee ci sunu diine ji di islam. la ñuy waxtaanee tey nag di fàttali rek jaam ñi ndax li ñuy waxtaanee mi ngi nii dëgmal ay fan yu néew rek incha allah ay jullit yàlla baaxee wërsëgaleen daana fi bawoo dem réew mi ñuy wax arabu saoudite bu nu fay dem nag leen fay yóbbu bi yoon mooy dem joxe juróomeelu ponk islam muy aj Makka nag muy le pèlerin à la Mecque ab suraatu lëmm la ko sunu boroom jagleel ci alxuraan mooy ñaar fukkeel ak ñaaru sar alxuraan yi boo jógee faatihul kitaab boo ñëwee ba numéro 22 da nga fekk saaru ji wax suuratul hajj gi aj Makka nag yàlla moo foo wooteb yàlla moo tax mu ne ci laaya ñaar fukk ak juróom-ñaar wi waazin fi naasi bil hajji yaatooka rijalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiixin woote waa ngoog mu ne yow yonent bi sallam digalal woowal doomi aadama yi jullit ñi ne kat waajib la ci ñoom ngir nu mën a joxe farata wi di aj mag daal du ñëw ci yow fii ci yàlla ñii dox ñii am na dëkk yoo xam ne dañ daan dox ndeysaan Sénégal am ñu fi daan jógee di dox am na dëkk yoo xam ne nag c'est des pays limitrophes à la Mecque dañuy dox am ñoo xam ne dañuy yéeg ci ay daamar ngeen dégg laaye bi sax wax baatu daamirin mooy oto bateau avion yu jóge Sénégal ak yooyu wuti bërëb ba ak yeneen xeeti waruwaay wu nit mën a xew am rek dina ko def ak dafa egsi ak ñiy jóge ca dëkk yu gën a sore mooy ñun ñii jóge Sénégal di dem Makka ngeen xam ni ay waxtu yu baree bari la avion di ko def ngir dem wuyu ji woote yàlla woowu lu tax ñuy wuyu ji woote yàlla woowu ponk islam la muy farata ku bàyyi benn farata bàyyi nga mboolem ponk yi nga xam ni moom la ponk bi ñuy waxtaane aju muy aju bu mag néeg boobu nag ñuy dem am yu ñu fa war a taxawee borom bi moo ko wax ci alxuraan mu ne inna awwala baytin wudi'a linnaasi lillazi bi bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatum bayyinatun mu ne maqaamu ibrahima wa man daxalahu kaana aminan wa lillahi ala nnaasi hijjul bayti man istata'a ilayhi sabilan
wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil 'alamin. nee na néeg bi yàlla njëkk a defarlu ci kaw suuf ngir nit ñi mooy néegam boobu ñuy wax bàkka. xam ngeen nag am na jamono baati bàkka bi amoon fi problème bu rëy ci Sénégal ak benn homme politique ñu jiiñ ko ni dafa bëgg a soppi tur wax yàlla yi, fekk ni alxuraan moom waxul màkka, bàkka la wax. bàkka muy tekki la pierre, waaw la Mecque. borom bi nee na barkel na lool néegam boobu te itam jubluwaay bu baax la ngir waa adduna bi wërngal këpp. gis ngeen ko sax jullit ñi fa la ñuy jublu ngir bu ñuy julli penku la ñuy jublu. penku mooy béréb boobu di Kaaba ga. borom bi yemu ci dafa wax ni boo eggee foofu nag am na ay mandarga yu rëy, ay mandarga yu lislaam yu mag a mag ña nga fa. da nga fa fekk boo xam ni yëpp bu ñu la koy wax mandarga yi ngir nga wormaal leen. benn béréb bu ñuy wax foofu maqaama Ibrahima, waaw wax nañu ni fa Ibrahima taxawoon bu daan tabax Kaaba gi buy noppalu foofu lay taxaw, bu daan pause foofu lay ñëw taxaw. nee nañ sax ay dëgguwaayam ay tànkam ma nga marqué wu ci béréb boobu. borom bi ne képp koo xam ni dugg na ci béréb boobu muy maqaama Ibrahima, bu dee mën nga ko, boo ko mënul nag nga dand ko, waaye ba ja buuxante ba ñu damm sa tànk wala damm sa loxo jaru. yàqin mooy bëggoon naa taxaw fii ki sa bi yéene. waaye képp koo xam ni egsi na ci béréb boobu moom day mbooleem xeeti kaaraange yëpp làmboo na ko ci sécurité, waaw. te itam waajib la muy njukkal wu nit amel yàlla, nit mi am ay moyen mu dem Makka aji Makka. loolu la suñu borom wax. li ñuy waxtaanee nag tey mooy les moyens. yan moyens la yàlla wax ngir nit mën a joxe farata boobu muy loo xam ni dina baax ci ajam googu, ngir bañ a tàbbal ajam boobu ci perte. moo tax mu ne liman istataa'a ilayhi sabila, muy moyen. ñaari moyen yi faw nga làmboo ko ngir yow nga mën a xam nooy demee mag. benn muy moyen physique, am kattan, am doole, am looy def. nga xam nga ñun Sénégal est-ce koo xam ni dox 100 mètres sax mënatu ko, 100 mètres sax mënatu ko. waaw climatisation, ay produits yu muy lekk, obésité, cholestérol, waaw rek lépp lu mu ci wàllu physique du ko def. waaw gis nag ku mage yi dem màgg, ku mage waaw ay doomam nag yooyu bu da ko paas muy dem fekk ni mënu sax taxaw. beneen moyen bi mooy moyen financier. boo leen amul yow saaj bu mën a jag na mu war a jage. waaw ndax ku ne xam na ni ñaari moyens yooyu moo tax l'islam di wax man istata'a ilayhi sabila, moyen physique ak les moyens financiers. mbokk yi lu tax moyen physique am njëriñ ci ajug Makka? ndax am na fa ku ne xam na ni Makka ku fa jógee rek faw nga tooy, wala faw nga feebar, wala faw jamono yooyu daal nga laaj noppalu. weeru yàlla ngay dànkali ko kay nit ñoo xam ne yow mësoo fanaan lu dul ab sab soxna, wala boog nga nekk ci fu féex fu neex, wante tey ñoo ngi leen dispatching ci ay chambre ngeen dajeek arabi yu ak ñoo xam ni bu ñu nee arabi yu nag mooy ñoo xam ni arab bu waxee baatu arabi yu mooy ñoo xam ni xamuñu woon sax ay climatisation, xamuñu woon itam ay jumtuwaayu appareil yi ci biir douche ak yooyu. nga xam ne lay xew ci biir Makka balaa aj gi jot daanaka bu dee yàlla mayul la fekk yow amoon nga alal ak lépp, yow mosoo bokk kenn dara. yow léegi yàggaayee bokk douche, yàggaayee bokk benn néeg ak yu mel noonu. di dox oto, yow doo indi yóbbu oto, waaw di dox di génn ñaxatooy xet. kooku boo amulee condition physique doo di chamat, yow ñeenti ponk islam yu mag yi sax doo ko mën a assurer. ñeenti ponk yi nga xam ne parce que Makka ñeenti ponk la.
ñeenti ponk kese mooy màkk. dañ ko xam nag bu baax a baax benn bu ci nekk dafa laaj condition physique. benn bi ci jiitu mooy tawaaf ak exigence am. tawaaf dafa am exigence ndax boo xasee ba tawaaf xam naa ne su ma ñëwee si deuxième partie bi dinaa ñëw ci ki tawaaf lan la war a moytu tawaaf. ñaareel bi mooy armal ak ya ca aaju. armal ak ya ca aaju kooku itam dina bokk ci suma deuxième partie ak yéen. ak ñetteel ba muy nag épreuve fondamentale bi muy safa ak marwa. safa wal marwa ay distance lu xaw a gudd la ngeen fay jaabante juróom-ñaari yoon bu si nekk. départ safa tabbi marwa jóge marwa ñëw safa. ñeenteel bi mooy arafat taxawaayu arafat bis boobu alhajju arafat. gis nga ñeent yi mbokk yi benn bu ci mooy yow da ngay dellu ci Sénégal wala nga dellu dëkk ba nga jóge woon waajaat bu yàlla iwaat yi xéewal nga dem ca. waaye benn bu moy ci yii ñeent yii yow sa ak yàqu na. bon incha allahu ñu yemadi fii ñëwaat incha allahu ci deuxième partie bi ñëw nag ci yenn ñu leen war a fàttali rek ci ajub Makka balaa ngeen di dem Makka dellu si fekk la ngeen demoon wuti dara baaxu ci te lu ku ne xam na ni perte amul benn perte bu baax benn perte neexul. waaw rawatina nag coono yi nga consentir effort yi lépp loo def yéeg wàcc ñu dagale xaalis bi indi koppar yi nga dem pikiiru lu ne nga dugg ci dem ba Makka perte ndax yii nga xam ni moom nga war a matale muy parce que Makka moom farate yi yëpp ci ñaari fan la yam ñi ne ñett lépp ça passe en 2 jours te yooyu nag faw nga xam ko. seen mbokk daara Mass ci Coxukaay dañ doon daje ci incha allah ultérieurement. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. alhamdulillahi rabbil alamin.